Badou mun lépp Badou bu Bawal Babacar ak ci bës buri wa dem na kën ay waay fan ma jaa ngi ni sama jabar ji ci loone xam nga ndaamal bari solo la waa ndeysaan mbokki Bawal ana pël bu rafet sama yaay ja maa ngi koy nuyu yàlla jàmm yàgg ci Sénégal ci réew mi ak bitim réew yàlla defal leen tawféex ay waay célibataire yu jigéen ñi ci lamb yàlla ñu am jëkkër célibataire yu góor yi ci lamb yàlla ñu am jabar ay fan ma jël égal suuf ay bu leen ko wong sama séeri koko la waa jërë ngeen jëf mbokki lamb ndeysaan ar ñu ngi si digg géew gi ñoom ñaar waaye kooku mooy fan ma naar sama jabar fan ma sëñ Cissé ndeysaan nit ku baax ka ku yàlla baaxal la sama xarit ba naa la ab sëriñ dafa am mais kenn du sëñ Cissé ci réew mi Sénégalais yëpp a ngi koy waxtaanee si taxawaay bi mu taxaw ci dëkk bi liggéeyam rafet na ci réew mi Mbaye Tine Junior ndeysaan ñoom ñaar yëpp ku ne daan nga booy yëmbal Kherou Ngor ak Mbaye Tine ndeysaan waaw Babacar Kherou Ngor ak Mbaye Tine ñoom ñaar maa ngi nuyu pël bu rafet sama yaay ji baax ji ndeysaan yàlla yàlla guddal sa fan Mbaye Tine ak Kherou Ngor laa ilaha illallah ndax na la ay waay jël na la li la bëggoon Mbaye Tine Kherou Ngor ay waay mu ngay door ndeysaan oh waaw Mbaye Tine daan na ko Mbaye Tine daan na Kherou Ngor Mbaye Tine daan na waaw daan na la daan na ko jël bu rëy Mbaye Tine daan na ko combat rapproché la bëre li may lambu ji li may lambu waaw Mbaye Tine daan na